benn dicton si bu ko mënee tudde noonu dafa ñëw sama xel je sais plus fan laa ko mës a lire ou bien fan laa ko mës a déglu waa ji mu ni si tu penses que la santé est chère il faut essayer la maladie. waaw ça dépend si lu ñuy tuddee cher mën na cher si ñenn ñi parce que niveau yi bokkul comme aussi mën na bañ a cher ci ñenn ñi mais ñun dans notre perspective dans notre entendement des choses bëgguñu nous n'avons pas voulu en faire une médecine élitiste loo xam ne day accessible juste à une seule classe bàyyi ñi si des non maintenant que ba bi ma nekkee université sax les consultations étaient gratuites traitement bi rek nga doon fay et que voilà pour que ça soit accessible à tout le monde xanaa léegi bi ñu kiiwee yor suñu yëfu bopp chargé ñu war ak yooyu fexe nañ ba peut-être consultation yi taxu ko demee noonu voilà di nga am loo joxe et que garab yi aussi cherul comme cher bu ñuy wax mooy mu ngi noonu daal ça dépendra te bon mu ngi noonu daal ñun daal suñu liggéey bi wax dëgg yàlla li ñu si gën a kii daal mooy jaamu yàlla lañ ko def d'abord et que voilà. waaw jërëjëf monsieur Thiandoum alors appui de l'état nag moom ñu ngi sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla xaaruñu ko sax ñu ngi sant yàlla bu baax ñun suñu mbébét mooy jéem a fexe ba ñun nan lañ mën a servir suñu askan muy jëriñ état bi indirectement loolu doy nañu wax dëgg yàlla et que ni ma koy waxee rek saa su ne te loolu nekk suñu credo boo xoolee institut Malfou foo ko gisee rek yaa ngi gis ñu bind si pour une population en bonne santé parce que askan bu nekkul bu amul wér gu yaram rek mënoo aspirer leen mënoo développer mënoo émerger mënoo liggéey mënoo jëmale sa réew kanam voilà kon ñun suñuy aspiration dëgg-dëgg mooy que ni na askan wi wér nekk en bonne santé pour mën a xalaat développement loolu rek doy. waaw suñuy projet bariwul comme ni nga ko waxee bon ambassadrice de la médecine chinoise au Sénégal et en Afrique certes bon du loo xam dañ ko autoproclamé wu mais seen mbokk yi journalistes yeeg ñoom seen ñooñu koy tooñee et que ñàkkul ni aussi loolu du loo xam ne dañ ko ñàkk bañ a mate parce que dañuy invité fu nekk dem naa fi Abidjan pour parler de la médecine chinoise ay conférence yu nekk dem nañ fa pour parler de la médecine chinoise et que lu du loo xam ne bareegum na Sénégal te loolu bien avant sax may ñibbi si Sénégal bokk na si sama ay projet yoo xam ne peut-être boo xoolee si sama yenn interview yi di nga ko si gis que ni man sama principal l'un de mes principaux objectifs moo doon de voir des universités de médecine chinoise en général médecine traditionnelle médecine naturelle naturopathie l'un des premières universités en médecine chinoise ñu implanté ko au Sénégal parce que boo xoolee ñun toujours dañuy xaar keneen ñëw indil ñu xam-xamam pour ñu mën si jariñu alors que comme nii war nañ mën a dem sàkku xam-xam si dëkku nit kooku ñëw implanté ko suñu réew di si jàngal suñu doomu réew li ci baax ñu jël ko li nga xam ne aussi méngoowul ak ñun ñu tege ko de côté voilà et que gis naa ni médecine chinoise méngoo na lu bari ak ñun sunu askan méngoo na lu bari ak peut-être ni askan bi jàppee santé ci seen yaram ci seen bopp et que je me disais toujours que ni man sama rêve instant yi mooy que ni ubbi école de formation wala peut-être pourquoi pas institut de formation centre de formation qu'importe l'appellation pour former ay nit ñu gën a développer médecine chinoise fii bañ a xaar chinois yi ñëw di ñu ko defaral parce que peut-être nit ki bu ñëwee indil la dara am na lu muy xaar en retour si yow malheureusement loolu moo ñu tardel sunu état yu bari ci lu bari et que ñu mën ko développer suñu bopp sans rien attendre des autres dem nañ wuti xam-xam bi ñibbisi nañ bien sûr on aura toujours besoin d'eux parce que xam-xam moom du doy
toujours dañ ko war a mën a sàkku ji feneen et que ñu defal ko suñu bopp def formation bi nit ñi mën ci jariñu mën ko jàng ba di ko jàngale ji waat mën ci jariñu mën ci faj di si gis seen bopp mën si liggéey parce que loolu après ay emploi la mën a créer et tout voilà en dehors de ça boobu benn aspect la beneen aspect bi beneen kii bi mooy comme ni ma ko waxee on va s'inspirer de la médecine chinoise parce que ils l'ont fait ils l'ont réussi pour ñun ñu développer suñu médecine traditionnelle africaine sénégalaise voilà loolu aussi beneen la si sama projet yi et bi si des mooy voilà c'est un projet de tous les jours pour combat perpétuel mooy que la population soit en bonne santé nit ñi feebar nit ñi wér nit ñi wér nit ñi wér nit ñi wér loolu daal moo ñu kii mooy sunuy mbébét parce que nit bu ok pour le cabinet à Géoul waaw ça fait partie des perspectives Géoul moom wax dëgg yàlla depuis mën naa wax depuis 2012 ba léegi nii ou même plutôt depuis 2010 ba léegi nii sama première yaakaar naa ne ñoom ñoo njëkk a nekk samay cobaye ci acupuncture bi may soog a jàng acupuncture ba commencé pratiquer ko en Chine dama ñëw bi ma ñëwee vacances depuis lors chaque vacances bu ma ñëwee damay def ay consultation foofu et chaque année aussi en collaboration ak la convergence des jeunes de Géoul bu ñuy organiser seen journée de consultation gratuite yi foofu dañ siy boole médecine chinoise et que voilà damay ñëw def sama participation si journée yi et que voilà Géoul moom wax dëgg yàlla mu ngi noonu si bokk na si suñuy perspective incha allah kii waguñu ko nag ñu ngi si xalaat ndànk comment le réussir parce que bien avant ça en 2015 je pense boobu aussi beneen projet la woon bu waroon a def ak mairie bu Géoul avant may ñibbisi et que ñu ngi si nekkoon di liggéey boobu ba léegi sotteegul nag ñu leen si sàkku seen i ñaan yéen ñëpp pour yàlla dimbali ñu wàññi. waaw conseil yi may joxe mooy surtout parce que bu ñu nee alimentation la plupart du temps Sénégal farataaluñu ndox da ngay gis koo xam ne danaan la du ma naan ndox benn kaas lay naan ci journée bi du ma mar genre yooyu alors que notre corps est constitué à plus de 70% d'eau amul geste booy def ci sa yaram te sa yaram du consommer de l'eau du coup toujours da ngay soxla nga war koo dolliwaat ndox bon may fexe di wax olof tout le temps parce que recevoir naa sànq benn message ñu ne ma naay far naa koy wax ci olof pour ñi nga xam ne dégguñu beneen làkk yi ñu mën ko xam voilà toujours amul looy def ci sa yaram nga xoole gis yaa ngi sa yaram mu ngi utiliser ndox nit wax nga dégg yaa ngi utiliser ndox nii rek nga laal sa lox sa baaraam nga laal ko ci sa yaram sa deru yaram nga koy sentir yaa ngi utiliser ndox kon amul looy def ci sa yaram loo xam ne sa yaram du faire recours du consulter du soxla ndox boo xam ni daf koy utiliser pour mën a fonction boobu mën koo def du coup ndox il faut ñu farataal ko gën a farataal ndox surtout di lekk heure yu régulière ndekki dafa am heure añ dafa am heure reer dafa am heure ñuy ndekkee heure yu régulière nelaw aussi dafa am heure ni ñuy koy waxee jant bi boobu ba léegi mu ngi xëy mu ngi gont te boobu ba léegi ñu ngi koy gis mu ngi dem lan moo ko may gudd fanam boobu mu am mooy régularité bi mu nekk heure jugam bu jotee day jug heure tëddam bu jotee day tëdd en fonction des saisons heures yi mën na changer mais toujours day respecter ay heure am du ko wàcc mukk kon suñu bëggee gudd fan nañu xool ci jant bi bu duggee ñu ànd ak moom dugg bu génnee ñu ànd ak moom génn tey nag xaw nañ xabaabal tuuti mais bu dee en médecine chinoise dañuy wax ni heure yi gën a baax ci nelaw mooy heure bi nga xam ni sa foie dafay day purifier sa yaram muy que ni entre 23h et 3h du matin 4 heures de temps yooyu boo ko nelawee rek leneen loo si teg bonus la par contre 4 heures de temps yooyu boo ko nelawul beneen heure mënu ko remplacer parce que heure boobu rek nga am pour sa yaram mën a purifier wu mën a régénérer wu boobu aussi beneen aspect la
deuxième chose mooy ñu wàññi ceeb bi parce que ceeb bi neex na ñu togg ceebu jën et tout mais boo xoolee yenn maladie yu bari yu mën a ñàkk ci dëkk bi ceeb bi bokk na ci lu koy joxe ak suukar bu bari bi parce que buñ nee suukar rek da ngay foog ni sucre blanc bi la sucre blanc raffiné bi mooy suukar bu weex bi ñuy jënd ci boutique bi alors que ceeb sax boo ko lekkee bu duggee sa biir suukar lay nekk yenn jus yi nga xam ni dañ koo defaree ca usine ba indil la jabet bi ci dëkk bi kenn du leen ko wax du mën naa ñàkk yëpp mu ngi dépenser alimentation di lekk ci gàncax gi meññeent yi ci boppam di leen lekk loolu mooy dundal sa yaram il faut une alimentation vivante alimentation boo xam ne mooy dundal sa yaram te loolu fan lañ koy jëlee ci meññeent yi meññeenteef xaw ma meññeent lañ koy waxee ci olof meññeenteef yi légumes yi fruits yi ñu siy lekk lu bari di ko lekk di ko yéey surtout nag le fait de marcher di sàkkami aussi ñàkk sàkkami rek mën na indi feebar yu bari te nit du ko xam da nga naan dama am problème mu digestion damay ballonné nangam ak sàngam fekk ñàkk sàkkami parce que le fait que ngay sàkkami tuflit yooyu di kii sa gémmiñ bi glande salivaire yi di muy enzyme yi muy sécrété boo sàkkamilwul bu baax du am jot pour sécréter ko nga jël aliment yooyu mu dugg sa estomac jaar sa estomac dem foofu prédigestion bi foofu luppe nga ko du coup beneen charge ngay teg sa estomac. di moytu seere surtout bari na feebar yu bari seere dong nga ko waral bari na feebar yu bari bu ma limee sax damay juum bari na ku lay jàmbat bopp buy metti sama bopp day metti ñii sama biir day metti damay amee estomac dama amee hémorroïde sama ndigg day metti sama yax yi day metti damay amee insomnie du ma nelaw guddi fekk seere dong nga ko waral kon seere luñ war a moytu la tamit voilà di yëngatu tamit bañ a toog benn place di am activité physique boo xam ni c'est régulière bañ a toog benn place di yëngatu loolu aussi bokk na ci lu ñu war a boole sunu hygiène de vie surtout aussi comme sànq wax naa ko bain de soleil maa ngi doon tudd soleil bi di génn ci naaj bi ñun avant sunu maam yi dañu wéroon parce que dañ doon génn ci naaj bi di def seeni activité di bay wala ñuy def leneen te bu ñu waree fatu aussi ñu fatu ñun léegi gis naaj da ngay gis Sénégal dëkk bu mel ne Sénégal 11 mois sur 12 dañ koy am naaj ngay gis koo xam day am carence vitamine D 80% bi la ngay soxla ci vitamine D jant bi moo la koy jox du coup te ñun fii jant bi c'est gratuite lu tax duñu génn ci naaj bi pour mën a bénéficier wu ci loolu nga xam ne moom jant bi rek moo ñu ko mën a apporter ba nga xam ne ay carence ñu fi fekk ñuy dem di wuti ay garab yoo xam ne pour mu faj carence boobu la voilà di moytu meew wax naa ko sànq am na ñoo xam ne jig na leen am na ñoo xam ne jigul leen bari na ñuy naan meew naan la bu ma ko naanee damay ballonné ñi naan la daf may dama sama estomac bi ñi naan bon am ñoo xam dañ naan la mooy soulager seen estomac am na ñoo xam daf koy empirer ñi naan la bu ma ko naanee daf may def ay glaire ay lorit la lay def boo tëddee genre yooyu meew moom man lu ma ci wax li ma naan ko fa ma nekk sa der du fa set lu ma ci wax am na lu ma ko bàyyi voilà ndawal bu xonk tamit bëgg nañ ko lool mais nañ privilégier viande blanche bi moo tane ci ñun. bouillon yi tamit nañ ko wàññi bu baax ay mageeg dooleeg safal ak genre wax yooyu xeet googu noonu ku ci bëgg a wér di nga ko moytu bu baax a baax parce que yooyu yëpp li ma naan bu xasee dugg ci làmmiñ bi lay yem bu xasee dugg ay dégâts dong lay def cafka gi ci làmmiñ bi lay yem bu xasee dugg ay dégâts dong lay def moo tax ko mën a moytu lu bari nga moytu bu ci nekk. beneen bi mooy c'est des astuces yoo xam ne sunu maam yi dañ ko daan def xaawuñu woon sax pour feebar pour di ko def pour se maintenir en bonne santé peut-être ñoom sax bañ koy def xëy na xamuñu woon lu tax ñu koy def wala boog bañ koy def xëy nañ xam nañ ne am na bien-être bu ci nekk mooy di tàngal ndox di ci xooj say tànk boo liggéeyee ba wàcce wala ngay tëdd nga tàngal ndox xooj ci say tànk non seulement dina activer sa circulation sanguine dina la relaxer par rapport ak coono journée bi nga daj et tout ça ba pare dina améliorer sa qualité sommeil voilà foofu laay daanele. waaw sëñ Thiandoum ñu ngi leen di gërëm di leen sant
leen jaajëfal bu baax di sant Serigne Mor Gayem bi dama mën tooñ nag moo ñu bindoon ci Facebook bi pour am sunuy contact di nuyu Ami Ndiaye bu baax vraiment ku baax la ku disponible moom tamit vraiment population Géoul ñëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax liggéeyam ndax laabiram surtout ci liggéeyam et que voilà di ko ñaanal yàlla may ko ndam ci bépp domaine bu mu jublu di nuyu waa Caari Mbawar info yëpp di leen gërëm di leen ziyaar di leen jégalu ci guddaay bi di leen jaajëfal ci teewlu bi di nuyu aussi di remercier aussi sama xarit yi dugg ci panel bi yëpp vraiment awma seen fay maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ziyaar adresse bi ñoo ngi nekkee Sacré-Cœur 3 deuxième angle derrière Auchan ci diggante Auchan bi boulangerie jaune bi voilà mu ngi noonu sinon bu ngeen bu ko soxla numéro bi rek après mën nañ leen contacter yéen waa Thiaré ngeen jox leen information yi